produit bi ñëpp doon xaar génn na cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw di adoucir sa karaw cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité huile d'olive huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles dañu ko garanti lu mu tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq sa karaw commencé di gën a rafet lépp changé ci yow commandé leen gaaw ci 77 609 79 95 77 609 79 95 dañu koy jaay en ligne kenn mësta gis lii xoolal ma cannelle lu mu naturelé mooy génnee seen karaw moo koy jox éclat moo koy sublimer. Ana Mbaye man maa wax kii mu ñëw ñu daje ci kër gi dama la bëgg a xamal nga déglu ma benn mbir laa la bëgg a xamal suñu famille jàmm amu ci gor benn tànk amu ci ku ñàkk fayda amu ci ku waye di amu ci xam nga lu ma la bëgg a xamal ni ngeen bëgg a def Cisco du yoon du dëgg du yoon Cisco teraanga bu ne defal na la ko man mii di seen ni jaayam lu nekk def na ko da doon jëlee ravitaillement dama ko indil tey dem na bu amatul génne da nga koy ñaan baat yëfu ñàkk fayda yëfu ngoradi yooyu yow fan nga doonee loolu yow yaa fi yor sa jikko yu bon ak sa melokaanu bon waaye suñu famille ku mel ni yow amu ci xam foo ko rootee nag. waaye léegi ñaan na ko baat darul sëy ak moom ñaan na ko baat mënatul sëy ak moom na ko may baat rek. xaalisam la bëggoon xaalis bi jeex na léegi mu ne na ñaan baat. ay nijaay. bi ñaaw na de. te sa làmmeñ man li may wax lu preuve bu leer nañ laa ci am sa xarit boobu dina fi mbay daje ak moom. ku dëggoo ngi noonu xale bu goree ngi noonu te lépp la ma wax te li ma wax mooy dëgg te nag xoolal xam nga lu ma la bëgg a xamal du lu may wax ñaari yoon fexeel nag bu ma fi del caat du leen na say nopp yabu leen ma nag yabu leen ma de def leen loolu seen bopp. Ba copain man jaaxle naa oui jaaxle naa trop Zeyna moo fi ñëw mu ne ma naa ko may baatam quoi. looy xaar passé ko. passé si. Zeyna man dama ko bëgg booy te man moom man la bëgg. Zeyna du jigéen bu baax xam lépp nag wax lépp baaxul. non oui man je sais que ne dafa juum. mais moom man la bëgg te man aussi je l'aime quoi bëgguma ku dul nii daal dama bëggoon ngir yàlla rek jàpp ci nga dem nga waxtaan ak moom quoi. Zeyna bu dee man maa nar a wax ak moom nga xam ne man Baara santuma sama sant baay kon mag moom c'est fini yeah. may baat fenn la la dul may baat yow Zeyna kan nga yow téye kii yow yaay imbécile yow yaay salopard ok réuni nga doomu jàmbur ba mu jeexal takk nga bëgg ne ko yal bandam du am Zeyna du am yow vrai jàm nga te Zeyna est-ce que xam nga lan moo tax bi Cisco ne dalay takk ma bañ parce que xam naa la dama xam ni traîtresse nga dama xam ni jaam nga dama xam ni menteuse nga fenkat nga looy wax du dëgg ci yow te fuñ la tuddee dañ may tudd famille Badara Mbaye Kaba amul ku tilim kon yow man duma fa bokk ñëw nga bëgg maa tilima Zeyna ku la tudd ma ku la laal ma ok muuc nga doomu jàmbur ba mu set wecc comme limon nga sànni ka yow yaay gunóor yi ñuul yooyu nga xam dañ lay muuc di la ba dara du fa des xola ñu ne la yal banding waaye déggoo ma la gaylo ko ay million fay ko ay million te yow sàcc nga na fi yow sama kër nga ñëw wala sa kër kon mbaat dangay revenir pour boo waxee ma jóg abal la déggoo ma de dootul yomb ci yow waxoon naa la ko Zeyna fii laa naan faax ni dof bii sëy
jóguma. boo mënee nga dëkk foofu man kenn du ma dóor. xola xola boo demee nanga fa noor nawet fii lay toog tête de vache jambi traîtresse. Cisco Zeyna laa doon xulool léegi ba mer na ba dem dugg chambre d'amis bi moo xam man du tele dama koy wax dëgg ay ñaan baat ak ay may baat ak ay fase du fi am bul ko mës a may baat góor nga yow takkal sa fit bi. man daal Nafi dama sonn franchement te dama bëggoon bu lii daal naree continuer man ma may ko baatam daal di noppalu. may baat parce que xoolal imaginer boobu ma la doon expliquer ba tey feenee lay tëdd ci dër bi mënuma xam sax lal bi lu muy saf man daal bàyyil ma may ko baatam soxna sax rakkam bu may wax ak moom sax mu may fii rek moom di ma yàq lu ne. kon yow Cisco ma la woowul woon amoo fit dugg ci biir néeg bi nii Cisco ma la woowul woon amoo fit dugg ci biir néeg bi. Nafi daal bàyyil man ma fase ko toog xaar yàlla. du am tant que man Nafi Mbaye maa ngi noyyi du am Zeyna may baat du am bañu ma ci dara parce que fuñ ko tuddee tudd ma bañu ma ci dara lan la. waaw baax na maa ngi dem fay saal foo bi jëm toog noppalu ba si toogal sa néeg bi foo jëm. Cisco sa néeg bi amoo fitu toog fi. bàyyi ma dem rek toog foofu noppalu garaaw ba si kanam. Cisco sa néeg bi ñëwee too fee toog what the fuck. waa Cisco yow looy def nii da ngay fóot. ah looy ay fóot. cuisaaru Zeyna ak yenn boddeem yu mu bàyyi woon ci salle de bain bi dama gis mu yàgg fi trop ma ne comme defuma dara fan yi ma ne xaaral ma ñëw fóot ko rek sporale tuuti. yow Cisco ñàkk fay daa ngi lay dikkal nag de ku la fekk nga naan da ngay fóot ay cuisaaru Zeyna la la lay wax. soxna li garaawul dama ne woon naa ko def rek garaawul loolu kay dara nekku si. waa jugal ma fóot. jugal ma fóot. fay dama torop. waa soxna doon nga ma te deewoogu ma ba yow doo ma posone jël sama place yow Cisco buy fóot la moo ci sa yoon li ngay seytaane. yow su ma dee ku seytaane yow ngay ku bon ki ndax yow bon mënut a weesu nga jël say silib ak say soutien def ko sa salle de bain ba sa jëkkër génnee ko di ko fóot yow yaa ma gën a bon yow Zeyna. maa tay maa gata tay sa yoon nekku si seytaane. te wax ji damaa bëgg mu jeex yow xam nga ma dóor la ba nga tëdd defuma ko muy dara di daan nga ñam kër ga baax na. soxna lii rek laa si doon bañ yow tamit. mais noonu laa la nammee. lay maa la rof. boo ñëwul woon damay ñëw sax. ah xanaa soxna. dina soxna daal sonal na ma la jël na ma bu ma yëgoon ni ba mu lay tàggu pour ñëw fii sama kër du ñëw soxna lu ma lal mu laali ko déggalu ma tey déggalu ma suba. soxna tàgguma fii ne ma yaay ma ne ko naam mu ne ma damaa bëgg a dem kër Zeyna ndax moom doo nga fa nekk amul jànq amul dara lii dee tax ma ba ko mu ñëw. waroo ko woon a bàyyi. ana soxna. ma nga ca néeg ba. soxna soxna. naam yaay. kaay yow. yaay. ñëw naa fi léegi. ma yow soxna doom lu tax nga saytaane soxna lu tax nga fimiste soxna lu tax nga rambaaj ma yow doom yow lañ takk wala lan. lu ma def.
ba tax ngay rusee ka ñu luga ka bëgg a jëkk a fuural yow de xoolal leen rek moo ma jaaxal liñ nuroo nii kese mais gis nga bu doontoon ak loolu damay defi test ADN ak yow est-ce que tamit weccoowu ma la ci hôpital ba te yëguma ko ama ko ne ki doom saytaane nga di lu ma def yaay li nga def xamoo lan laa def waxal xanaa jàppuma ci kër gi di ma cuccutal lu ma lal nga laali ko balaa may dee xaw ma Fisco la tudd nga ne waaye buy fóot yow yaay dem sëgg di ko fóotal yow gis nga yaay Zeyna mi lu muy wax ak li muy def c'est diamétralement opposé façon torture bu nekk mi ngi koy torturer Cisco ci biir kër gi Zeyna mi war naa fóotloo Cisco di ko baleloo wala bu oto bale bi korne mënu ko ne dem tuuri loolu jekk na loolu waru koo def du yoon waa léegi yow dama lay laaj yow Cisco buy tuuri mbalitoo buy raxasoo buy balewoo ma yow doom lu ci sa yoon dëkk naari xoolal jigéen danaan nongu ni bakkan xoolal góor ñee def lépp sénégalais nag xamul loolu xam nga lu mu xama mettital jigéen ak torturer ko yow doom nga ne wàjj nag na yow yaay rek la loolu yow xam nga nag lu ma bëgg nga daal di jukk dajale li nga fi am lépp te ñëw nit ñi bu munu ñaar ñett dégg damay fóot sama yére dafa tilim foo koy fóote fii du fi ca kër ga nga koy fóote ji bu ma wax loo nag xam nga lu ma bëgg nga jug buub li nga fi am léegi lu mu gën a gaawe nag laa ilaaha illallah nii de la nekkee man damaa jommi sax waaye nag kontaan naa gis naa 200 000 ma yónnee jërëjëfati te di la ñaanal rek yàlla yokk yaay kii bu mu fi ñëwati teekoo ci gi kër tànkam dootu dëgg sa biir kër bu jàmm rek dee xew toog kër ga rek man fii moom merci ay waay baax na déggoo ma ne tànkam dootu dëgg ci biir kër gi da sa xol sedd